بإذن الله لا بغتي جو كل ci jol Makka mi ma boole sëriñ bi tax ba man fu ma dem bee doon na ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah Muhammadun arsalul ilah talaata ci Rajab sama biir ne ci xaaju guddi salbi di samne dana ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah Muhammadun arsalul ilah def naa suluk naar bi di la dëgmal ñeloo yorul loola duma jommal kon jox ma weenu leer di ma nampal dana ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah Muhammadun arsalul ilah boof di la màggal ànd ak tilim sama Cheikh fóotal naa yëg nga jës bu ma may sellal doon na ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah Muhammadul rasulul ilah waaye bu ñëpp defoon rankar ma doon na ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah Muhammadul rasulul ilah ma may tilim nga raxas ma doon na ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah Muhammadun arsalul ilah ubaydullahu khayra rabbana doon na ibu naa ma yaay sama péete foof naa fi yow te ànd ak kersa képp ku ma tooñ damay muñ rus la doon na ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah Muhammadun arsalul ilah ubaydullahu khayra rabbana doon na ibu naa ma yaay sama péete Cheikh Sidi Yaxya moo ma la tànn ma sa tur wi moo ma ci ñaanal lii xëy na moo waral li ma àndal doon na ibu naa ma yaay sama péete Allahu la ilaha illallah
محمد أسد الإله عبيد الله خير am bay bu mi di catte teral ma te jox ma baat yi yónni ma sol ma moo tax ba waaja ma bi sagal ma doon lay mu naa ma yaay sama péete di centenaire bi ñëpp di riiral sal yeeg stade yi ñëpp di màggal doonay mu naa ma yaay sama péete la ilaha illallah muhammadun asalawulillah ubaydullah waynara fana yaay sama péete AFCBD jóg leen waaj ndax maam Alaaji rek moom ngeen laaj digal ba seen kuréel am lum faaj doonay mu naa ma yaay sama péete la ilaha illallah muhammadun asalawulillah ubaydullah waynara fana am Cheikh Bekay mi dikke ak mat toogaale baay ak maam ak maamaat du wax lu dul julli maa ngi koy waaj doonay mu naa ma yaay sama péete la ilaha illallah muhammadun asalawulillah ubaydullah salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Alhikmatu TV ñu ñëwaat ak yéen ànd ak yéen fii ci seen ndoguli ak koor gi ànd ak ku màgg ci kër gi waaye tamit koo xamante ne ramz la symbole la ci tarixatul xaadiriya doon koo xamante ne tàggatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ñu fekk ko tey ci këram ci ndoguli dar koy fekk ak njabootam ñu toog ànd ak moom ndogu ci ndogu gu neex ànd ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan di wax naan li saa imi farxataani mbégte boo xamante ne da koy am boo xamante ne mi ngi ndog waaye beneen mbégte bi da koy am bu dajeg yàlla subhanahu wa taala suñu borom sëñ Cheikh bu ñu lay nuyu di la dalal waaye tamit di la jéggalu bu baax ni ñuy dogee sag ndog yi di lay laaj nag nga gisee kooru tay bi ak ndog bi nu mu demee nii xanaa bég lool baad audu billahi min alcheytani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin qad daaxat xillati adrikni ya rasulallah di la fay nuyoo Serigne Bounama Kunta di kontaan ci waa Alhikmatu TV ci bis bii nu ñëw di ñu jagleel koor gi ak Cheikh Bou Diop suñu dundinu koor mooy ni nu ko dundee rek nu naturel ànd koog yéen bég ci lool ci sant yàlla mi nu may ba nu mën a fekkee kooru daaw ñëw fekkee kooru ren dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ci génneek alhamdulillahi rabbil alamin diggante yéene koor xëy woor ba ndogu jot nga ndogu sant sa borom ku xamoon yiw bi ci nekk ci ngay sax kon nag ñu ngi sant yàlla ci loolu munu may te am na ñu amul chance su fekkee ko kon nag ñu ngi koy sant di ñaan ci moom ci yërmandeem bu nuy woor nan ko ci xool moom rek bu ñuy dog nan ko ci xool moom rek bu nuy xéewlu nan ko ci xool moom rek bu nuy ñaan nañ ko ci xool moom rek yàlla na delluwaay bi yëpp nekk suñu borom yal na delluwaay bi yëpp doo nekk suñu borom subhanahu wa taala koor dafa doon loo xamante ni yàlla da ko wàccee ngir ci am ñu amee ci taqwa ragal yàlla googu la Cheikh bu tënk ci ay kàddam yooyu kàddu wolof yoo xamante ni yu riche la ku ci jàppandi di nga xam ne lépp yàlla subhanahu wa taala tey ba tey ñu fekk ko ci biir njabootam biir fameem ñëppam rakk doom taalibe jarbaat toog di ndogandoo ensemble di waxtaan kafre Cheikh bu baadu njaayeen ñi fi nekk moo tax ndogu woo bu baax a baax wala nii ngay ndogoo chaque jour ak say njaboot. waaw naturellement ñun moom nii la ñuy ndogoo njaayeen yi nag maa ngi ci tooñ daawuda waaw ndax boo nekkee ab njaayeen boo ndogoo mu ni ndogu nga boo ndoguwul mu ni ndogu nga waaye bi gën a am solo mooy forme bii ñu ko defee te ku nu xam dëgg boo ñëwee xam nga ni nii ñu mel nii noonu la nu mel
di ko dund naturellement ndax lépp la ca naturel mooy li ca gën di ci sàkku payuk sunu borom moo nu digoon ni mooy fayal boppam fasaw mu li waana aji bi kon nag loolu jar na ñu taxaw toroxlu di ko wax ni jotalunu nanu war a jotale waaye moom yërmandeem dafa yaatu kon nag ñi ngi ñaan mu xool ñu ci yërmandeem te fayeenu ni mu toll ban ñoo topp ci sunu doyadi yal nañu yàlla fay ci ni mu toll te bañ ñoo topp ci suñu doyadi ndogu baa ngoog ngeen àndoon ak Cheikh bu fii ci këram ndogu ànd ak moom ci lépp loo xamante ne lu baax la après ñu ngi ak moom bañ fi la ñuy jullee timis ginnaaw julli gi ak lépp ñu ànd kooku moom ci li nga xamante ni moom la ñuy def fii di ndogu li ànd ak xale yi ndaw yi ñoom maam Cheikh bu ñoom yaay booy ñu toogandoog ci ndog gi ci façon yëpp yal na leen yàlla sàmm leen te dàqal lépp loo xamante ni mooy bët la ak cat bi jaay ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam pour dem julli ji ndax bu ñu tolloo ko muxtaaru timis daa gàtt daawda dina ko nangu ñu dog ndogu li dem julli daal di ñëwaat ko incha allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala al-falaah qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaaha illa allah allahu akbar الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر الله أكبر يا الله من حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر يا الله من حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الله الله أكبر الله أكبر يا الله من حمده ربنا ولك الحمد الله الله أكبر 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 السلام عليكم. السلام عليكم.
jàmm rek macha allah alhamdulilah jàmm rek macha allah. waaye yal na ko yàlla def yal na ko yàlla def loolu moom yàgg naa am. nee na Moustapha Jalla tudd nee na mi ngi bokk ci kër Serigne Touba. nee day tagg yonent bi waaye daf koy booleeg ay tabal. nekk ba fu may taxaw ci tànt dañ naan Cheikh bu Diop. est-ce que moom jarbaatu Cheikh Youssou Tine. macha allah kooku moog sunu bàyyi la. ñu ngi sàkku ñaan bu baax yal na yàlla barkeel leen ñaanal ngeen seen bopp. macha allah yal na nu yàlla boole dëgëral. na ngeen ci sax. te seen buntu na doon li ngeen di wut ngeen ni dañ ko def ngir jaamu yàlla. bu ko defee leneen lépp dina dugg ci biir loolu. su ngeen ko defee du ngeen ko réccu te lépp day dugg ci biir loolu. macha allah yàlla baax na kontaan nañu lool kontaan nañu macha allah. macha allah sëriñ bi ñaanal. ma ñaan nga tëj ma ñaan nga tëj. incha allah. فقال لهم نبيهم إن آيات ملكي أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله ما شاء الله يلا سام أمين نبوك أمين أمين أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها والنور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم mbokk ñi topp fii ci Alhikmatu TV ñu ñëwaat ak yéen ànd ak gan gu màgg waaye tamit gan goo xamante ni ku ràññeeku la ci kër gi waaye ramzu la ci tarixatul xaadiriya muy Cheikh bu Mouhamed Diop ñu gën koo xam ci tagg yonente bi moom xani andi taarif la sax jarul ñu koy présenté ñi nga xamante ñoo ñuy seetaan ndax ku ñëpp xam la macha allah rabbi ñu ñëw fekkoo tey ci këram gi ànd ak moom ndogu gu jaar yoon gu am solo sax waaye tamit sekk ak moom ay question lu jiitu ñëwaat ak moom bu ko toog ak moom ci laaj ak tontu Cheikh bu Diop ñu lay ñaan di la jéggal bu baax a baax ci dog-dog yi waaye tamit di la bàyyi nga nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعبي محمد ابن شيخ سيدي محمد ابن شيخ سيدي بكاي الكونتي mbokki Sénégal mbokki àddina wërngal këpp mbokki internet yi ñu ngi fii tey ci Njaasaan ci ndigalu sunu kilifa Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Mouhamad ibnu Cheikh al Brahma à travers sunu télévision bu mag bii di Alhikma TV feggoog suma sëriñ sama soppe sëriñ Bouna Kunta ibnu Cheikh Sidi Mouhamad di ko déglu ci laaj ak tontu ci sunu émission bii ñu jagleel koor. waaleykum salaam Cheikh bu ci nuyoo gi waaye tamit ci fay nuyoo gi ci émission bi nga xamante ni moom la ñu jagleel koor waaye tamit ginnaaw ndogu Cheikh bu tey ñu ñëw fekk la sa kër sekkoon waxtaan bu am solo ñu ñëwaat ci biir waxtaan bi dañuy ñëw direct rek dugg ci biir laaj ak tontu yi ci mbirum àdduna nit ki yarug waajur dina ko jàppale bu baax a baax ci pour mu mun a jàll waaye tamit tarbiya sëriñam na ko jàppale pour mu baax mu jaar ci yoon bu baax pour mun a dem waaye bu ma la doon laaj Cheikh bu kon Cheikh bu sax si yan ci personnalité Cheikh bu Diop naka yan conseil wala yan digal lay jox ki nga xamante ni bëgg naa jàll par dem xam nañu yoonu àdduna da bëri ay li nga xamante ni mooy ay fakastal yoon bi nga nekk daa bëri fakastal mais yeneen yoon daa bëri fakastal yan digle ngay jox wala yan conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ci ñi nga xamante ni bëgg nañoo raw ci àdduna. fa tabarakallahu
laaj nga ma laaj boo xamante ni dañ ci jël ci tontu rek xalilun min kasir lu néew loo xam ni dañ koy génnee ci lu bari waaye daal su ma doon tënk ci yoon wi nga laaj maa ngi jël jikko yépp boo ko tegee muy makarimul axlaq ma tànn ci benn boo xam ni ku ca ngoy yàlla mën na la dimbali nga am jotug jot ya ca des mooy jub daal ku ko mën a def mën naa am bu la sëriñ de mottali du sonn ci yow te loola ma ngay commencé ca kër ga waajur yi ñoom ñooy yare kon ñun ñi yàlla nattoo ñu dem ba nekk waajur te amooni waajur lanu sunu waajur nàmpaloon bu fekkente ni jigadiwunu moom la ñuy bëgg a nàmpal képp ku bëgg a aw yoon woowa sama papa dafa ma yar waaye waxoon ma ni yar du dóore yar comportement la mu ni bari na kii yare ni mu mel noonu rekk mooy yar bi mu ñu koy wax it danoo fàttaliwaat bi mu nu yaree ba nu màgg ci loolu diggante bi mu ko waxee ak bi mu génnee àddina boo koy xool matul ñaari at mu dajale nu ñun ñépp ni sama papa ma yar man sa fàttalikuuma lu bari fu mu jëlee yar di ma dóor damay xool rekk ni mu def ni muy def ma koy def ba loola ma indil ñu naan ma dama yaru kon nga gis ni yaru mu yow def bii nuy wax ñi ngi koy teg ci kaw njub su fekkente ni danga jub yare ci njub ki ngay yar faw mu yaru parce que bari na ku yaru koo xamante ni boo ko gëstoo ci biiram di nga xam ni moom njuba nekk ci moom waaye fu ne nga nekk fa lu ne nga ne ca moog yar yi di ko ànd kon su ko defee daal li may ñaaxe nit ñi di ko ñaax suma bopp nanu góorgóorlu ci njub xattaa kilifa yi xattaa sëriñ si yare sunu sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar daf koy wax Cheikh Sidi Abdou Qadir Jeylaani daf koy wax nee na karaama dëgg mooy al istiqaama kon nag njubay lépp bu nu ko defee daal am nañ yaakaar ni yeneen ya manqué yëpp dina ñëw maa ngi koy conseiller suma bopp di ko conseiller ñeneen ñi ci sa question bi waaye nga yëg nii rek xalilun la min kasir macha allah Cheikh bu ci tontu bu am solo boobu nga ne xalilun min kasir la waaye man dama koo jàppee kasir la ndax ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga ko teg yonente bi daa am ku ñëwoon di ko laaj ne ko laaj la loo xamante ni du ma ko laajaat keneen du ma def leneen mu ne ko jëmal yàlla te nga jub kon yàlla na yàlla gën a barkeel xam-xam bi waaye yàlla gën a ibbi dégg-dégg gi ndax bëri na ko xam te déggul te yàlla na yàlla gën a yokk dégg-dégg sëñ Cheikh suñu beneen question day tënku ci àdduna ba léegi gis nañu ni xëccu bari na te dañuy faral di gis say wax laf cat muy doon loo xamante ne luy tege ci yoon la waxoon nga fi wax joo xamante ne ba léegi nit ñaa ngi koy bàyyi xel ci wàllum xaste ne xaste de ku ko ibbi bunt la boo xamante ne ku ko ibbi xamoo fu mu lay yóbbu mu doon loo xamante ne lu nit ñi jariñoo la ba léegi ñu gis jamono ji fi ñu toll ni xëccoo ëpp bari na fi xëccoonte ci mboolem lu bari ñu la doon laaj loo ñu ciy digal wala tamit loo ñu ciy conseil fa tabarakallah sadaqa rasul sallallahu alayhi wa sallam ci noonu nga ñëwee charq sunu wax sara bi nga ci def te rasululaay jàngaleem gën a wér jàngale yépp mastaqaamu nit wallaay su jubee am lépp xëccoo nag ci sama gis-gis moom it tontu bi li muy nekk ba tey rek mooy xalilun min kasir xëccoo dara indiw ko lu dul ananiya mana daal moo indi xëccoo sunu ko dawee rek àddina baax te nag képp koo gis muy woo ci boppam ananiya boo càmbaree jikkoom ku rëy la te nabi rasulullahi nee na rëy ñaari mbir la nu koy ràññee mooy bañ ku la wax dëgg ak defen yaa gën ñëpp te loolu ku ko def doo jariñu bari na ma koy baamu ay yoon ni xaste buntu ubbi lu bon la suma papa yàlla na xippee aljanna daan na ma wax ni xaste boo gis borom day sangu
ma ni ko papa loolu nu ma koy firee mu ni dafa tëb xas la ndax dafa bari le lu bon di bañ nga gaaw àgg ci mu defe ni bu tëbee wax na lu bon nga wàññeeku ba doo ko wax yow lu bon bari na ku teey mësta xuloo waaye boo ko xasee ba mu bari bu demee këram ba fàttaliku ci lay door a tontu nag bokkul ak xuloo ki xaste amul ndam ki ñu tontu te tontu lay dëgg kookaay ki am ndam ñu bàyyi ci xel parce que àddina xat na xataay boo xam ni ñàkk naay ñàkk yàggaay goo xamante ni kenn ku nekk waroon naa tal boppam mu xalaat ni bëccëgu weeru koor la ñu ngi ci koor fekk dog jotul juubu weesuwul kuy xalaat loolu doo tala xas sa morom xalaat ni diggante dund ak dee dafa am ay étape bu sukuraat étape bu dee étape bu bàmmeel di ngeen dégg azabal xabri ya ca aju ñu war a ñëw nag ci yowmal qiyaam taxawaay baak njéggim siraat ak ya ca topp ay étape yu gudd la balaa ñu àgg aljanna loolu ab jullit bu ko ittewoo di xalaat war ngaa tal leneen ba mu des xaste bu nu ko dindee ci àddina lépp dox kon nag ab jullit bokk na ci liy wéral ngëmam bu mu naagu mukk ba defee ni moo gën kenn boo defee ni ñépp ma gën rek yaa ngi ci buntu yiw te bu la ñépp dee xas sa yiw mi ngi dolleeku boo dee xas kenn sa yiw a ngay wàññeeku kon tee ñoo dolli woon sunu yiw te bañ a gàkkal sunu yiw itte bi daal mooy jàpp ni ay jaam lanu ab jaam li mu itte wooy mooy ngërëmal sangam àjjana sax dañu koy yóotu waaye am na ñu ca àgg ba wutatunu yàlla ngir àjjana wutatunu ko ngir ragal safara waa bu ko jigéen defee góor war a mën a am pas-pasu def ko Rabiatu la dewi de loolu la waxoon ni ko bu dee man kese la def ma fees safara bu dee sa àjjana la xemmem tëjal dama laa jaamu ngir dama laa bëgg nit ku nekk ci àddina dafa war a fexee bëggu na mu ko xàjjale woon rek mu ni yàlla maa la bëgg ñaari yoon benn bi sama mbëggeelu bopp la maa la ko bëgg bi ci des maa la bëgg ndax dangaa bëggu uhibbuka hubbayni xubbul hawa wa xubban li annaka alun li zaak kon nag itte bi am solo mooy fexe yàlla bëgg la ridwanullah moom moo dàq lépp yàlla na nu yàlla gërëm mag ña nag lañ ca jublu woon mooy dajeeg seen borom di ko wan ni cofeel moonu booleeg yow cofeel googu lan la soppee ba dajeeg yow am na nag ku nekk nga koy dégg bis ba mu ñuy war a gis ca aljanna waaye yàlla nañ ko fekkee bis boobu du dem àjjana rek de bis boobu mooy nga nag ñam caf kay gis yàlla loola nag la koy maye moom mooy cofeel bu feesee dell sa xol koo gis ci jaami yàlla yi da nga gis ni yàlla ko sàkk doo ko xas mukk doo ko doyadil mukk yow doo xëccoo dara boobu mooy générosité bi mat ab tab dëgg du kiy joxe xaalis ab tab dëgg moom mooy kiy joxe darajaam te boo yaakaaree ni ñëpp ñoo la gën rek yow nga am daraja ba faawu joo dootul ñàkk boo yaakaaree ni yaa gën kenn ñàkk nga daraja ba faawu te doo ko amaat loolu dal lay dénk suma bopp di ko dénk mboolem jullit. macha allah sëñ Cheikh mu dekk ay dénkaan yoo xamante ni yu am solo la du ñu am dara luñ ciy teg sax ndax dénkaan yi dafa matale kon mbokki ñi seetaan fii ci Al-Hikma TV dénkaane yaa ngoogu ngeen jëf ko mooy seen njariñ ko jëf di nga ci gis njariñ àdduna ak àllaaxira sëñ Cheikh ba léegi bu dee am na question bu ñu la laajul nga xam ne lii lu jaadu la ci àdduna fi ñu toll nii loo ñuy tontu boo nga waxoon loolu. waa ci sama yëg-yëg de maa ngi wax benn question taalibe di ko baaxee àddina di ko baaxee ñépp ñiy seetaan Al-Hikma TV moom daal lay laaj nan la nit di def pour am kilifa ñi ngi ci jamono boo xam ni laaj bi dañu koy ubbi pour ñépp di ci wax sunu bopp bu dee am na lenn lu ñu ciy tontu ñun kuy góorgóorlul ci nga am kilifa ku amul kilifa seytaane di sa kilifa kon nag maa ngi laaj ba tey laaj bu dul jeex la nag nan la nit di def pour am kilifa. kon boog question baa ngoog ci képp ku ko dégg nan la nit di def ba am kilifa képp ku ñuy déglu laaj nañ la question boobu noonu nan la nit di def ba am kilifa. ba tey sëñ Cheikh bu ñëwaat ak yow ci laaj ak tontu yi
buñ la doon laaj lan mooy mandarga nit koo xam te ni yar nañ ko nan lay feeñee ci moom. fa tabarakallahu directement pour ma tontu la ci suma tolluwaay mandargay ku ñu yar bu jubee mbooloo ku ko gis yaru mandargay ki ñu yar bu jubee mbooloo ku ko gis yaru benn góor ca Pikine Bay Morsi moo ma ko waxoon mu ni ma doom mu wax ko Bay Biraan mu sama maam Penda Sidi Maxtaar Bay Biraan wax ma ko mu ni ko doom boo jubee mbooloo ñu jëwe la ni dangay yaru ñépp dañuy yaru toog di la xaar boo ko tayoon ñëw dëgg ci tànku mag sax danaan kersa gee ko jàpp mu ni waaye buñ la jëwee ni dangaa réew ne doonte tayoo ko ci fakkastaloo ñu subbante la kon màndargay ki yaru mooy bu jubee mbooloo ñépp koy rus gis nga ni sallallahu alayhi wa sallam ci siira Seydina Ousmane mi nga xamante ni yàlla da ko rus nabi rus ko malaaka yi rus ko su fekkoon masalan mu tàllal tànkam ba Ousmane ñëwee daf koy bank ba nu laaj ko ci ay yoon mu ni leen kii yàlla da ko rus moo taxit man ma rus ko fa tabarakallahu kon nag mandargay ki ñu yar mooy bu jubee ñëppay yar bu jubee ay nit rek ñëppay yaru parce que dafay feeñ ci moom di ngeen dégg sama wax may wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall ne di dox di waare ku la gis waaroo ko gën waaru boobu nag kon nag di dox di yare ku la gis yaroo ko gën buñ la yaree da ngay fees dell ak yar ba koo jub mu yaru bari na ci jataay nit nar a réagir taxaw di xool ba yàgg daan ni rus naa diw mooma na nga ko seetlu ku ñuy rus rek ku yaru la wa tabarakallah. waaw góor seen Cheikh ci kàddu yu am solo yooyu ci nit ki nga xamante ni yar nañ ko ni muy men day yaru ba ku ko gis sax day yaru da koy rusee yar googu mu am Cheikh bu ñii nekk ci fooy bi ñii ñooy ñan ak fu ñu toll ci yow balaa maa àgg ci question boobu am na benn bu gàtt bu may jaarale weeru koor fu mu ñëwee bay dem bay jeex suñu xel dem ci sarak ju baax ja génnoon ci àdduna mañ dëkk bi ñëpp bàyyi woon ci xel mu doon loo xam te ne ñëpp ko yëg laataa ñu koo tàggee ci jàkka ci ban yëg-yëg ngay amati bis boobu bu ñëwaatee muy Kara Diop. xanaa xol bu tooy te muy duggaale ci liñ doon waxtaan Papa Abdou Diop Kara sama rakk la di rakk ju ma bëgg li ma ko mage woon bariwul mageelu doomu baay moo dox ci sunu diggante mu daan nekk kuy reetaan loo ñëpp ba nu bëgg mais muy ku yaru lu jafee ngi noonu muy ku yaru daf ma rus ba duma xool te daan na kaf ak man ba may xàqataay loolu rek jàngale bu mata ngi noonu te boo koy xool di yaru fu mu nekk ñëpp dinañu kaf ñëpp dinañu ree mais dee ko xool ci biir kafam du siggi xool la am na ñoo xamante ni yàlla leen gën a bëgg yàlla na xippee aljanna weetel nañu lool waaye nu xam ni yàlla rek a ko sañ loolooy sunu ndëgër laay kon nag yàlla na ko yàlla yërëm xare ko aljanna fa tabarakallah li topp ci loolu nag ñii nga ma wax ki ci kaw de mooy Cheikh Bekay Babou kii ci kaw de maam la xarit la soppe la ku nu dimbali ci lii nuy def bari na loo dégg ma koy wax nit di ci bég ci góor gu tedd gii la jógee Serigne Bekay Babou ci xasida Serigne Mouhamad Boune ya mu defoon ko ci dënnam def ko ci sama dënn ci xasida boppam ya mu defoon ko ci dënnam def ko ci sama dënn waaye nag ci xam àddina ci mën a yar ndaw keroog bi muy génn àddina diggante li mu dund ak man lam ma dénkoon ba léegi mi ngi sama bopp nee na ma Cheikh bu Diop fonkal sa diine fonkal sa wayjur ndaxte loolu baax na ñaar yi la ma dénkoon fa tabarakallahu maa ngi fàttaliku rek ndeysaan bi mu wayee wayam wa way ko suma turandoo dat ni yow Diop Omar jige sil fekk mu woo maam Omar Diop ca ndànk te wool ma gaa ñi gëm cheikh bu kunta garmi ga ba ma way cheikhu Njaasaan ni sama turandoo huwal xalifatu mooy doon nay bu naa ma neel waaw moo doon nukkuntu yu laa jël fii ba Suudaan mu way ko ba way wa jeex ma mokkal ko su ma bindalee tey ca suba sa lay tari ma ñëw tari ko ba pare daal ni ko way wi nag des na mu ni ma lu ci des man fii laa yemoon di ma ni ko wa baadu gannaaw ba may ñaanal sama sëriñ gudd fan Cheikh Bekay Babou ku mu jàngal da ngay daan mënoon na noon nëbbi wayam mbaa wayu sëñ Mouhamad Buuna waaye defu ko ndax daa bañ ñu jéggaan
xawma lu ma ci tegati woon keroog la ma déglu ba yàgg mu ni ma lii nga nekk day dafa am lu la ci yàlla defal yàlla na ko yàlla teeru ci aljanna ya gën a kawe fa tabarakallahu du ma sa jóg ci sama xel way naa ko way gudd yàlla mën naa dogal comme man yi may enregistré yenn saay ma fàtte dinaa ko mës a def ci bande ñëpp jariñoo ko fa tabarakallahu ki ci des mooy sama baay sëriñ Mambu Cheybani sëriñ Mambu Cheybani ñi ngi ko tuddee borom Njaasaan Cheybani bu tey mi ko jur maam Cheybani moom la borom Njaasaan njëkk a gis ci sët boo xam ni doomam ju jigéen moo ko jur ñu koy wax mum na bu ñu naan ko umma ñu jox ko Cheikh Sidi Mouhammad al Bushayfi al Kunti ñu naan ko Mamda boo demee ca ndànk foofu la ñuy wax kër Mamda ndeysaan mu am ca maam Cheybani ak maam Makhtar ñu naan Makhtar bu tey ak Cheybani bu tey mais sëriñ maam bu Cheybani nekk ku ma marqué borom Ndiassane lañ ko tuddee te borom Ndiassane ay sëriñam wax naa ko ci bi ma koy defal marsiya bàyyi laa ko daan woowe am bis rek mu naan sa mag laa ñun wala du ruulanu ci sëñ maam bu Cheybani mu daal ni ma waaw ci aada de sa bàyyi la waaye ci lii ma nekk ak yow te yëg ni nga ci mel sa mag laa maag yow ñoo bokk sëriñ sa mag laa ci tasawuf di ma dimbali xam kër gi lool jàngal ma ci lool taxawu ma ci lool mën naa ci wax benn anecdote su ma nekkaan ci studio télé damay fay sama portable ñu laaj ma benn question boo xamante ni dafa laaj nga préciser ay date laaj ma ko ci Birima Fatma Thioub seetaanoon ngeen ko Sen TV bi ci mujj ma tontu xam naa Birima mi may wax waaye pour nga leeral il faut nga indi ay date ñu jékki-jékki rek télévision bi dem pause fekk ma fay sama téléphone ma taal ko rek mu affiché message am mu bindal ma ci li ma war a tontu yëpp ci Birima waaw loolu dafay jàngale yenn saa yi ndax xam naa ni mu mel ci maamam ma paree reetaan ni ko papa yow de sa maama la yebal nga ma doon jox réponse bi mu ni ma noonu la demee parce que woo naa la ba sonn jotuma la ma gëmm rek daat ni naa bind message di nga ci jot waaw ku ma marqué la suma bàyyi la suma xarit la fa tabarakallahu ñu teg ci keneen Cheikh Bekay Buuna sëriñ Amdi Baydaan moo ko jur sëriñ Amdi Baydaan sëriñ Mouhamad Abdi moo ko jur Mouhamad Abdi wala Mouhamad Buuna kooku maam Buuna Bekay moo ko jur maam Buuna Bekay mu maam Cheikh al Bekay mooy taw maam Cheikh al Bekay sëriñ Bekay Buuna di nit ku tedd di nit ku bëgg askanam waaye askanam jaral ko dara ma lay wax ni amul benn émission wala yi ma daan dem yëpp di ko def te bu jeexee ca guddi ga moom du ma woo que ça soit nay 2 heures du matin que ça soit nay beneen heure dund naa ko moom ay yoon fu mu ma gis daf may ñaanal fu mu ma gis daf may encouragé ndax xamoon na bu dee am naa njariñ akus néew lan mooy sama njariñ ci kër gi kon nag moom it yàlla na ko barkey maamam teeru ñoom ñu tedd ñii nga ma bindal ñëpp fa tabarakallahu ki ci des di sama maam di sama xarit sëriñ maam bu gàdd macha allah kooku maam Sidi Baba ko jur fa tabarakallahu maam Sidi Baba mi mu maam Mouhamad Sidi Lamine macha allah nga xam ni Mouhamad Sidi Lamine Cheikh al Bekay mi taaw maam Cheikh Bun Ama soxna Fatma Mbarka ko jur soxna Fatma Mbarka Cheikh bu Mouhamad maam Cheikh Bun Ama góor gu tedd moom dafa bokk ci ñi ma yar ndax dafa yar sama baay fonkoon ko lool mais toujours bi muy wax ak man ci xam-xam man tollooguma fu may sax gëstoo wala may xam dara mais toujours na mu daan waxee dama koy jàpp ngir ni ma ko fonke woon ak ni ma ko fanwe macha allah wax naa ko ci biir waxam mu ni mës na ma wax ni Cheikh bu Diop dafa am lu la yàlla defal ci sirrub subhanallah wallaay wax naa ni joxoon na ma it sekkere joxoon ma ci ndigal ni naa ko defal ay xaleel ku tedd la ku yéeme fa tabarakallah ku xam kër gi waaye ku ci daan partagé ak man fa tabarakallah sëriñ maam bu gàdd moom moo daan waxem ya ma jàpp ci diggante le concret ak l'abstrait
xoolal ci jamono boobu wa tabarakallahu maa ngi fàttaliku su ma saan di wax ci keroog ba Cheikh Sidi Muxtaar nekkee ci xaal di wax ak Muxtaar Wuld Buun mu daal ni kilifa boo ko bëggee yëngal da nga koy wax loo baat ya mu doon wax maa ngi koy jàpp ba léegi ndeysaan su ma saan a ñëw bi boobu mi ngi bind juzwatul anwar fi zabbi an manasibil aqyaar wala an manasibi awliyaillahi laxyaar fa tabarakallahu nee na Muxtaar Wuld Buuna jubluwu ci woon di wax ak Cheikh Sidi Muxtaar pour wax bu dëgër mais dafa bëggoon mu aalu ba li nekk ci dënnam mu génne ko Cheikh def na ca qasida ngeen dégg ko matla ba muy yaa ayyuhal mutaxalli gayra chimatihi ahsir fa laysa al wujudul ayni kal asari waaye na góor gi daan waxee rek moo ma marqué su ma saan bi muy bind juzwatul anwar nee na ci dafa commencé daan ne summa kazalika wajaba takziba ibna buunin li annahu alima bi sharia walam yaxlamil xaqiqati fal xaqiqatu unwaanu sharia waxam yu neex yooya mu daan wax ba léegi mi ngi mel ni maa ngi janoog moom mu koy wax sëriñ Maam bu Kadd di nettali waxu Cheikh Sidi Muxtaar yàlla nañ ko yàlla fayal ki ci des nag dafay diis ci man wax ci sa bopp yombul kii ci des di Cheikh Pape Medoune Diop mooy sama baay mooy sama sëriñ moo ma jox tariqatul qadriya mooy sama royuwaay moo ma yar moo ma dimbali ma ciy sant sama borom bari na taaw boo xamante ni bànneexuwul ci way juram ngir dañu daan dox seen diggante ma ko daan ñaan sama borom ni benn feebar rek laa mën a am yàlla bu kenn dox suma digganteeg sama way jur yàlla dimbali na ma ba loola mësta am kenn mësta mën a dox suma digganteeg moom mu daan waxtaan ak man te booba xale laa lii ma nekk yëpp moo ma ci formé ma jàng ci moom ngor jàng ci moom muñ jàng ci moom dal na ko ñëpp bàyyi xel bi muy nekk ci lii ma cay nab na bi mu njëkk a dégg ma wax ko te moom ko mi ngi bàyyee way ci digg mën a wayam wayandoowul ak nit mais dafa ni jomb naa ko defandoog sama doom naa toog di def ay salatu ala nabi booy def dara ba sa doom def ko loolu mooy nag dangaa war a toog bàyyi ko mu dem te pourtant gis naa ñu ko mën a jur ñëwaat ci tant di xëccoo mu ni ma gor du xëccoo moo ma jàngaloon ni ma gor du siif moo tax mosuma toog ci tant tëb rek wax te joxuñu ma ni ma waxal lii moo ma ko jàngal ku tedd ku gore da ngeen ma laaj ci moom moo tax ma ciy wax waaye yare nañu noo xam te lu mu def effacé wu na ci mësul nangu feeñ ci dara na ko maam yee defee woon di nga ma permettre sax ma wax ni sama maam ya ma amoon dañu wax ni lépp wax ko borom Ndiassane lépp loo nuy defal ñaanal ñu ko ñu am sutura moo tax sama maam si deexee daan ñaane sutura sama maam Medoune li mu seq ak borom Ndiassane mënumaa wax lépp waaye daf ni ko bu ma soxla dara ci feeñ na nga ma ñaanal rek ma am sutura sama maam Amadou Xaar la même chose ku ci nekk joxoon na la dëkk sama maam Medoune moo yoroon kër bu fii ci Dakar doj sama maam Amadou Xaar moom moo yoroon daaf waaye déggoo sax ñu leen di limaale ñoom ñoo ko ñaan lu ñu nekk buñ ca defee farata ñibbi nañu seen kër yenn saa yi sax ma tooñ daat ni xëy na seen barke ba moom moo rogalaat ñëw ci ñun ci lenn lii ñuy tudde feeñ te wallaay biti bee mel noonu waaye biir bi bu fekkonte ni mën nanoo toog di ko joxe ñëpp di ko gis kon kenn duñu xam fa tabarakallah fekkee naa ba ma naan waaw lii lan la Pape Sidi Omar daanu jël booba billet 10 000 yi moo xew mu génne ci jox ko sama ni sa mbapp kayit bii ñu ko jox rëy na de waaw loolu dama ko te da ko daan déglu attentivement mag ñi it dañu ko daan déglu fekke naa mu daaneel bay bu jël keroog moom bay bu dafa yëkkati billet 10 000 yi di ko xëpp ndànk la woon waaw ak mag ñi nga xamante ni dañuy teewlu waaye Serigne Mouhamad Bouna fa tabarakallahu sama papa Abidine mag yu Serigne jullit ca ndànk képp kuy borom xam-xam da nga ko daan déglu noona la meloon ci moom ak ni mu ko bëggee mooy way juru ñoom Fat Sidi ak Sid Bekaay fa tabarakallahu noonu la meloon ci mag ñi ci ni ñu ko bëggee noonu la meloon aussi yeneen kër yi ni ñu ko daan bàyyee xel su ma saana ñëw ci ay jàng du ci yàgg waaye mësta wax ci vide nag kooku seetlu naa ko day ñëw rek wax farata bàyyi naa xel sax ci yi ñuy def comme ça nit ku daanu jël waaw dama daan gis maanaam waa xanaa way du way rek mu toog nii te bu daan way booba amul tëgg dara day taxaw wax ci nasa bu kër gi ni mu daan waxee wasmul xabili kunta jaa min saydi moom dil kuntiyu nit jékki-jékki rek yuuxu daanu ci ginnaaw gis naa ko ab malien def ko moo tax ma xam ni way la ak dara ku nu dimbali rek
dañ lay kii benn waaye daf ma ko laajoon ca Tiwaawoon ni ma man France laa toll ñuy yéemu ci cheikh bu ma ni leen man am na lu ma gën a yéem mooy cheikh bu baatam neexul mais te buy way nit ñi nangam ak nga ma ni ko foofu la secret bi nekk yal na yàlla dolli jàmm noonu daal laa xam ci góor gi noonu la meroon moom it macha allah. macha allah sëñ Cheikh lii moo doonoon seen émission après ndogu li wala boog laataan ndogu lépp ci biir kër Cheikhou Diop neex na ba xamuñu lu ñuy wax sax waaye yàlla lañu yàlla fayal góor yooyu yëpp góor yu baax yooyu yëpp te yàlla xaral leen àjjana tax ñu seen barke bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam yow tamit yàlla gën a dëgëral sa taxawaay ba li nga mën ren déwén mu ëpp te gën a yokk te yoon boobu sax lañu gis dañuy seetlu chaque jour say way yàlla bu ci cat topp nga ne woon yàlla ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barke borom Ndiassane way bu at bu nekk mu may la way boo xam te ne nga koy beral te loolu ñu ngi gis mi ngi am bu baax a baax ñu ngi topp say way bu baax ñu ngi gis mi ngi am ba ci bu mujj bi moo ci mujj muy tawassul bi nga def ci moom mooy lu am solo yal na yàlla taxawal bu baax yow lay delloo question daf ma laaj damay def ak moom émission mu ni ma waaw ren xanaa doo def tawassul ma ni ko defe naa bu njëkk ba doy na de te fii ma toll nii wallaay xamatuma lu may de xanaa ñu jàpp ci bu njëkk ndekke maa moom mi ngi may wax nii du yow man dëgg la ba ma koy def maa ngi xalaat loolu maa ngi xalaat ni xoolal diggante bi ma koy wax dana mën a tëdd fii rek mu ni ma mu mel ni mënu ma wax naka laa jël toog fii nii lu may bind mu ñëwee loolu macha allah yal na yàlla barkeel la looy tàgg ak kii soppe yi rek macha allah ayca fa tabarakallahu dinañu leen jox tàggatoo di kontaan di encourager concept bi di encourager initiative bi ngeen am fa tabarakallahu ndax télévision innovation la te lii ngeen def lu bees la lu am solo ci dëkk bi ci askan wi fa tabarakallahu ñuy ñaan nag fu ngeen ci bëgg a àgg yàlla na ngeen ci àgg fu kawe seen njort ci barke borom Ndiassane sunu xol sedd na lépp lu ngeen mën ren bu déwénee yàlla na ngeen mën lu ko ëpp fépp fu nuy dégg télévision yàlla nañ fa dégg télévision bi yéen a tuddee seen bopp nag loolu xereñte gis nga sagesse lu am solo la gis nga Salomon daan na ko wax Souleymane alayhi salaam tubaab yi di ko wax naan la crainte de l'éternel est le commencement de la sagesse xam-xamu xikma xam-xam bu tumuranke la yuutil xikmata man yashaa wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasir yàlla bu la mayee xam-xamu sagesse daf la ubbil buntu yiw yu bari waaye nag ñi xelu leen ko yenkeew wa maa yazakkaru illa ulul albaab yàlla nañu ci yàlla boole kon nag télévision bi moom mooy loolu ku koy xool sax di nga am xikma ku koy xool di nga am xikma parce que lii nii ci xarañteef la bokk mooy nga fekk lu kenn xalaatul yàlla yenkeew la ko ñi yàlla jox xam-xam bi dëgg nu ne lañ leen di tudde yenn saay Luqmaan dégg nga ñu naan la yonent yàlla Luqmaan wallaay borom xel mu rafet la woon rek am xam-xamu xikma il faut que ñuy bàyyi loolu xel jagle la ku ci yàlla may dara nag damay tur bi moo ma marqué moo tax ma ciy nekk di ko baamuwaat ndax li leen ko xalaat loo rek dara la pourquoi tur yëpp ne fi mais yéen la ko fi yàlla tegaloon kon nag yàlla na nekk secret xikma loolu daal ñu ngi koy waxaat macha allah subhanallah walhamdulillah la ilaha illa allah wa walidin wa ma walada la ilaha illa allah rabbul izzati wal jabarut la ilaha illa allah allahumma salli ala man la tatanaha مفاخر ومزاياه الذي إذا تكلم روي كالنور يخرج من بين ثنايا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر الهداية وكوكب العناية ربانية سيدنا محمد وأجمل منك لم تر قط عين وأكمل منك لم تلد نساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء سنغبانغ مدينة المنورة يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي
fal abdu dayfun wa dayfu laa lam yudami Cheikh Sidi Amar nee na ya sayyidi ya rasulallah xuz bi yadi ya man li qasidi amnun min nihami ya sayyidi ya rasulallah xuz bi yadi fa bahru judika mawrudun li kulli zami ya sayyidi rusli ya man dayfu saqati wo yabitu fil amni fi khairin wa fi ni'ami rasul kabir doju khira jëlil wal na ko kéemaan sëriñ Mohamed nee na jibril la ñëw digg njoloor nu yoog rasul sa tuwaat naan raxsuma arshin melam wa doy na ci kéemaan islaaw tànk ya nekk ci suuf di wey mu di wax naan muhammadun nabi iqra bi ismi rabbika rahman rasul xool ko di waaro tanaa ko ma ana ndeysaan bi xaarin duma jàng mu bës ko ci wile waxtaan rasul dem ba ca kër ga mu yëg calal ba di wax naan xadijatu zammiluni saytaane wan na ma kéemaan xadijatu ni ko la mooy déedéet bur yàlla yow du la seetaan abu tayib abu hashim di góoru ay satu yaay daan su geer amee ku mu fenqool keroog sa ñoñ duñu kontaan badar gu mag ba nu koy xeex nabee ko toj nabi moo daan xareb uhud nabi moo daan te laaj ko sax abu sufyaan xare ba metti na rakam gorom di ko jox ndox rasul naan marumaanaan lu metti yàgg na keroog bett nan ko damu bañam mustawa ca biir kàmb ga iblis yuuxu naan xadmaata muhammad jullit yëpp jaxasoo nabi jóg ni leen kaay leen man maay ndawal yàlla seydina muhammad nee na du ma wax mukk lu dul dëgg man maay doomi abdul muttalib nabee nga naan ana nabiyu la kadib ana ibnu abdul muttalib waajaa nga madinatul munawwara maami borom njaasaan amul morom cheikh bu kunta njaasaane yaay doonay bu naama maa ngi ñaan sa barke yal na way wi siiw lool ci réew mi ak bitim réew yow doonay bu naama allahu laa ilaaha illallah muhammadun arsalahul ilaahu ubaydullah yaay xëy na rek fanaawo donay bu naama yaay sama péete maam juróomi fan yu teg ñaar laa jóg talaata ci rajab sama biir néeg ci xaaju guddi sal bi di sab néeg donay bu naama yaay sama péete def naa suluk naar bi di la dëgmal taloo yorul loola duma jommal kon jox ma weenu leer di ma nampal donay bu naama yaay sama péete sëriñ si ñëpp laa jox wor ma man duma tooñ wali yu mu lor ma waaye bu ñëpp defoon rankar ma donay bu naama yaay sama péete buuf naa fi yow ta ànd ak kersa ngir ni ma def ba tax may masla képp ku ma tooñ damay muñ rus la donay bu naama yaay sama péete mbindaan mi dellu seeti na yalwaan waa xikma sëriñ bi moo di waame ku mar naan te ndox mu teey la neex na sangul naan donay bu naama yaay sama péete bil xikma. Masha Allah.